asalaamaaleykum mbokk yi tey dañu ñëw seen waxtaanu koor muy Ramadan et santé ñëwal leen ci yan tawat mooy tax ñu mën a wàcc leen koor bokk na ci ñetti insuffisance yi muy insuffisance cardiaque bu warul boole koor, insuffisance respiratoire sévère muy laal xëtër ak insuffisance rénale muy doy doroño kon yooyu bokk na ci insuffisance yi nga boo ko amee koor mën na nekk risque ci yow. ulcère muy góomu biir ulcère gastrique boobu risque la aussi boole ko ak koor. et hépatite évolutive muy hépatite bi nga xam ne dafa dem ba jéggi dayoo tuuti ak tuberculose ndax xam nga souvent dafa am risque ak garab yi nga jëlitu kon yooyu àndul ak koor. diabète de type 1 bi aussi mënut a ànd ak koor ndax da ngay jël insuline dafay xaw a doy waar. diabète de type 2 bi mën naa ànd ak koor ci kaw ñetti weer yi nga xam ne ñoo jiitu koor gi amoo ci yenn jafe-jafe yi maanaam sa diabète équilibré na ñetti weer yu jiitu koor gi moo tax baax na sur bu ñuy contrôler ni diabète ñuy war a jël ñuy wax hémoglobine glycée moo tax ñu mën a xam loolu. kon ñii ñooy ñi nga xam ne daal koor mën na nekk jur jafe-jafe ci ñoom. tey nag li ñuy indi ci wàllu mbas mi ci prévention ba léegi mooy garab gi ñuy wax citronnelle. xam nga citronnelle dafa yéeme dafa bari ay flavonoïdes am ay sédatif la aussi en même temps kon mën na prévenir lépp di attaque virale. soo koy jël nag da nga koy infuser da ngay jël benn poignée rek nga haché ko def ci litre ndox bu tàng di ko jël par genn wàll kaas suba ak ngoon ci kàttanu yàlla boo ko defee semaine mën na la dimbali ci prévenir lii di mbas mi. te bu ñu fàtte toujours bu ñuy génn ñuy takk masque yi tey utiliser le gel hydroalcoolique saabu it bu ñu koy fàtte di ko raxasoo lu am solo la surtout boo génne ba dugg sa kër. ñu ngi gërëm autorité yi nag di leen massawu coono di leen jox naan suba ñu ñëw ak yéen incha allah si ndax mën nañ pratiquer sport si biir koor.